mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 ñu def parcours bu rëy foofee ca Malaisie luy soor coupe du monde des malentendants kon suñ gaynde yu toxal yooyu ñi bi war nañ fii ci réew mi ak seen médaille de bronze kon war nañ leen sargal bu baax a baax comme ni nga waxee ko def lu rëy da nga war a am lu rëy Dembélé nag dara doxul depuis que ba mu quitté Barça utile ci Paris Saint-Germain ci 9 match yi mu joŋante dugalu ci benn but waaye nag jot naa amal ñaari passes décisives Barça bi nga xam ne doon na fësal ci xibaar ne kat dañoo gagné 304 millions d'euros ginnaaw gi kat ba ñu defee seen ab bilan su leer Laporta waaye Pedro Morata benn taskatu xibaar la nag foofee ci Marca la fësal xibaar bi mu ne nag Barça kat en réalité dañoo ñàkk sax 34 millions d'euros. Onze de départ bi nga xam ne bu fekkee Messi nag Inter de Miami da koy abale foofee ci Barcelone fësal nañ ko kon ci kaay dañuy am Sessegnon défense de duo Araujo Koundé ailier gauche Balde droite Cancelo milieu De Jong Gundogan Pedri en attaque on aura Joao Félix Messi ak jàppaleen ca kaw on aura Lewandowski loolee lañ fësal waaye on va voir Jules Koundé moom meen mooy ndaw français boobee dafa amee gaañu seen joor bi ñoo xam ne Granada ci noonee nag classico bi dina ko uutee Terzi nag li montré buñ soxla ci sa médical bu catalan yi mooy que dafa amee entorse ci ligament latéral interne ci genou gauche bi ek ginnaaw gi gaañu boobee benn question dafa samp est-ce que kenn mooy Xavi dafa wóolu Mikayil Ngor Faye ci seeni prochain match on va voir ba xam la technicien espagnol la ñuy proposé waaye nag liñ fësal bonne nouvelle Lewandowski Pedri Rafinha dinañ mën a teewee classico bi ñu wéyle xibaar yi Lamine Yamal moom kat dafay rejoindre Jules Koundé moom aussi dafa may gaañu waaye nag dina toog fukki fan laata mu ñëwaat ci ay joŋanteem ek nag foofee ci Sporting Portugal ñoom dañuy sargal seen ancien joueur bi mooy Cristiano Ronaldo kon seen stadium boobee nag porte numéro 7 bi léegi kat moom lañ ko dëppale le quintuple Ballon d'Or ek liñ fësal ci xibaar mooy que Cristiano Ronaldo kat dafa xibaar ne laata trêve international laata muy rejoindre Portugal mu ne kat voilà dafay xaatimaat contrat ak club bi mooy Al Nassr ba 2027 ndax gis na fa boppam bu baax a baax et que bu fa jógee sax fësal nañ ko ci xibaar mën na fa jaaree bàyyi wàllu football. Salah nag mi ngi def lu am solo foofee ci Angleterre 8 match 5 buts 4 passes décisives et que nag Habib Beye ak i ndawam ñoom duñu noppalu benn yoon ndax jàpp leen coéquipier yu Cheikh Ndoye kat ñooy dalal na si voilà ce mercredi. Pour rappel ñoom am nañ 24 points sur 27 pour mooy que am nañ 8 victoires sur 9 possible benn défaite lañ am et que nag Oriol de Laurentiis xam ngeen ne moom day métti xam ngeen ne bu baax a baax voilà producteur de cinéma la ka sax moo xam ngeen ne histoire bi doon ci waa Kalidou Koulibaly day dem wala du dem ku dëgër bopp la waaye moom nag mere na lool nag kii nga xam ne moom mooy Rudi Garcia et que sax mu ngi ci yoonu dàq ko ginnaaw ba nërmeeloo ci Série A bi Terebo Chalobah moom kat cet hiver lañ fësal kat dina quitter Chelsea utali ci Bayern de Munich buy soxandikoo ci Petit Gol information bi nga xam ne fësal nañ ko mooy que Nicolas Jackson voilà dañ ko opéré ci loxo bi kon dina utee si njoon bi ñu war a amal contre les Lions indomptables ki koy remplacer mooy Abdallah Sima bi nga xam ne depuis ndorteel saison bi mi ngi wane boppam vraiment c'est mérité 8 buts la dugal nag ak club ba mbir mooy Glasgow Rangers bi nga xam ne pour rappel Brighton ñoom ñoo leen ko abal et que kon ñu souhaité prompt rétablissement à ce jour bu Casa Sport bi nga mooy Nicolas Jackson ginnaaw gi bañ ko agressé kon moom it mooy Mory Diaw mi ngi rassuré ay fansam ci message yu bëri yi nga xam ne jot na ko waaye mi ngi dalal xel yi et que jàpp leen sax médecin club bi nga xam ne sax mooy keroog moo ñoo ko jox ndigal pour mu ñëw ci rassemblement bi et que amal na tàggatoom ak i naataangoom foofee ci Lens et que nag la fa jot a xew ñu sànni benn pétard et que loolee kat mu ne lu muy ñaawlu la bu baax a baax nag kat comportement bu ni mel kat voilà amul place ci benn stade pour rappel ñoom lañ mën a woon 4 buts à 2 waaye commission disciplinaire bu Ligue 1 bi dinañ jubli ci dossier boobu et que buñ mooy Montpellier kat dinañ ko teg ay daan mën a dem ba ñàkk match yi et que jouer à huis clos et que nag RMC mi ngi fësal ci xibaar mu ne ka nga xam ne moo def jëf ju ñaaw joojee mujj nañ ko jàpp Ange Postecoglou bi mooy entraîneur bu Tottenham moom kat mi ngi milité kat d'accord ne nañu éliminer wala voir ndax erreur kat mi ngi wulee ñaay mi ngi gën a ëppi loxo
et que moom ay jamono li ko gënoon nekk ci championnat Angleterre mooy rythme benn moom la ñuy doxale waaye léegi sax carton jaune rouge lépp ñu dem xooli VAR kon mën naa ne charme bi nga xam ne daan na ko am voilà am na lu mu ci wàññi lu ci bëri. Arsenal moo daan club bi mooy Man City ki nga ne mooy Pep Guardiola moom nag dëggal na bu baax a baax ci statistique li mu wane mu ne da ko weddi nag ki nga xam ne moom mooy Rodri l'Espagnol amoon na fa apport bu mucc ayib sans oublier certains joueurs lu ci mën ne Kevin De Bruyne ñoom ñëpp dañoo amee gaañu et que pour jeexal li nga xam ne mooy 11 probable bi nga xam ne moom lañ proposé suñ joon bi ñu war a amal contre les Lions indomptables si tout se passera bien et que noonu lañuy ñaanal suñu gaynde kenn bañ a amee gaañu kon ci camp yi dañuy tegee di war Mendy axe central bi du changé Niakhaté bi wane woon na boppam match bi ñu génnoon sera accompagné de Kalidou Koulibaly Jacobs lañuy teg au lieu de Abdou Lahad Diallo ndax nañ ko waxte di Abdou Lahad Diallo gagné jouer poste bu ni mel kon kenn mooy Jacobs wane boppam ci journée bi génn ak les Monégasques en inscrivant un magnifique but moom lañuy teg au milieu gauche et que latéral droit on mettra ki nga xam ne moom mooy Sané bi nga xam ne bara aujourd téye bi nga xam ne kenn du natable performance am depuis que ba muy jogante ci championnat local bi laata muy tollu fépp ci Aris Limassol on voit bien que voilà dañuy soxla benn xeexkat façon Lions indomptables bi nga xam ne noonu la ñuy jogante ku leen xam bu baax a baax ci milieu bi on mettra Nampalys Mendy en compagnie de Pape Matar Sarr et que ki nga mooy Sadio Mané comme électron libre ci digg bi et que à gauche Ismaïla Sarr bi mu ñëwaat na mu dugal bi avec les Marseillais Iliman Ndiaye voilà à droite et que ca kaw on mettra ki nga xam ne mooy Boulaye Dia le joueur de Salernitana